noy ngi lay ñaan nga abonné wu ci compte bi loolu yi boko défé da nga ñu yok ta dula wañi dara kon nak abonné wul gaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tay nak mbolo mi suñu waxtaan du gudd ndax ci len rek la jëm té moy rafetal suñu digg ak jigeen ñi ndax suñu borom daléena tek ci suñu loxo ñu war leena yërem ar-rijal khawamun 'ala an-nisaa'i naji len jappé ay goné donté ay mag lañu lolu kep moy tax ñu mëna and ak ñom ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lélé nga gis ci ay haditham li tekté ni jigen mom du juk mukk wayé lolu ndimbal ci gor gi taxamuko nimu nek ndimbal moy kuntum khayru ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi degam li ñu taxa nek ngeen gi aw xet moy diglé gi ñu diglé lu bax di téré lu bon kon buñu amé ko xamni bisu set ñu mëna jëf digalul yalla sama borom ci mom dañu wara sante ad-din an-nasihat manes na am ci diglé lu bax téré lu bon lo xamni dana jëfé am ci lenen digeen ñi war na ñoo xamni ñoy sufus goor ñi wa nasalna min as-samaa'i ma'an mubarakan ndox mom kenn duni baxul bu jige ci asamam waye dañu wax ni suuf si baxul te suuf bu baxul dana waral lo ci ji du sax wala bu saxé du bax dañuy amu biyar ak teggin rawante nak bu ñuy jëm ci bolo yalla nañu yalla sammu len wa man ñu wamat len ma ngi len wax ni lu ngeen di def na ngeen ci bolé bayyi xel suñu borom ndax umallahu bi khafilin amma tahmalun mbollem li ñuy def mi ngi koy xam diko gis innallaha basirun bil ibad lolu nak warna tax ñu bayyi yu bari te ñu xam ni def lu bon gisoo dara ci sahir doyna sekk ak bon ndax lolu limuy tektale moy suñu borom dalay muñal bu ëlëk woom di lakh mo innaka di matin dañuy tuub waxtu wone ndax tuub gu sel day yewenal liwey ak li tew non la ko serigne touba radiyallahu anhu waxe fumu tollu li ëpp ci li ñuy def ñak xalam suñu borom moko waral te mom buñ ko gisul itam da nga ñuy gis waxtu wone serigne touba radiyallahu anhu non la ko binde illam takunu khadra aytumu fa huwa yaral kullu faraxibuhu borom kep ku ko fatte mu melni ku la fatte ku koy fatale ko mu lay fatale ko ndax mo wax ci alquranam ju tedd jeni askuruni askurukum askuruni wala takfurun fatale ko sun borom wesul loy dug wala nga di ca genn nga diko ca bayyi xel budde ak beugam nga def budut ak beugam nga bayyi lolou dem na ba ci sunuy xalat sunu borom naqruuta jam liko waral moy da bari yermande ku jëm ci mom dalay dimbali bu baax waye nak sa so djublo lenen mu bayila yak lola yalla ñu saxal ci djubluko